أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خرجت يوم السبت من العصر لخدمة المختار في شهر صفر بقي سين بكم طالب مصطفى جي taalibe Sëriñ Moustapha Massamba moo del siwaat ci ndimbalal yàlla tabaraka wa taala fas yéene leen a jottali waajtaayu màggaluk 18 safar muy màggaluk Tuuba ci jaar-jaar yi Seexul Xadim yi nga xam ne ay jaar-jaar la yu am solo ci ab jullit rawatina ab murit ñu war ko fàttaliku def ci njàngat xool nañu ko war a toppe ndax nit lépp lu muy topp te xamu ko doo xam fam ko war a mën a jaare ba jariñu ci te Seexul Xadim léppam rek ay mu'jisaat la yoo xam ne yàlla da ko cee wan loo xam ne musu ko wan genn gur yàlla loola nag buñ tolloo ci war koo fàttaliku day jaadu ñu teg ko point par point càmbar ko ba mën koo tasaare jox ko ñi nga xam ne ñooy way déglu yi ñu mën koo jariñoo xam ngeen ne tolloon nañ foo fii nga xam ne mooy Sarsara ci xew-xew bu mag boobu yi nga xam ne moo fa xewoon muy sëriñ bi dañoo waxoon na ci ndawam dafa mokkaloon mboolem téere yi nga xam ne day taxa jege sunu borom nee na daf ko daan mokkal lool bu bokkoon nag ci téere yooyu téere bu tudd al mawaahibu ladunil xasalaani bokk al mawaahibu ladunil al xasalaani bii nag lenn bis wax nañ ne sëriñ bi toog na di ko tari ba xam mokkal ga fàtt na ko wala fàttiwu ko ci jamono jooju nag mu daal di toog tari ko ba mu àgg gis ne wëccu ca dara mokkal ga fa mu nekkoon ma nga fa ba tey ba benn bis nag mu daal di nag wër téeréem yépp gisu ca téeréb almawaahibu laduni xasalaani boobu daa di nag woo ku ñuy wax Ibrahima Joor Amar ne ko dama bëgg nga wëral ma téere bi ci biir gànnaar soo waree téere bi nag ba gis ko andil ma ko soo gisul téere bi tamit na la jaral dem ba gànnaar ba Ndar soo ko gisee nga indi ko soo ko gisul it nga wàññi ko bi yàlla dogalee nag Ibrahima Joor Amar wër di wër ci biir gànnaar gisul téere ba mu jàll Ndar ba mu demee wër téere ba gisu ko mu ne day wàññee ko waat ñëwaat ci sëñ bi mu ñëwee ba tolloo jaraar yi ci kër ku ñuy wax Ahmadu Buddin ibnu Muhammadul Hafiz daf doon wëllërew baayam moom Ibrahima Joor Amar moom mii loola nag tax mu jàdd fa dem fa waxtaan ak moom ba mu yàgg xelam dem ca téere ba mu daal di koy wax li ko taxoon a jóg Ahmadu Buddin ibnu Muhammadul Hafiz daal di jóg dem ca ay bagaasam di wër ba gis al mawaahibu ladunil xasalaani bi dikk jox ko ne ko def naa ko addiyey muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag li ma bëgg nag mooy dama bëgg mu nuyul ma ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi fay ma mu indil ma tontu li fii
ak Cheikh Ahmadu Tijaani ne ko nag waxuma rek ne ko nuyu nañ la fay nañ la waaye nañ tontu lu jóge ci ki nga xam ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmad Tijaani ma teg ci sama bët te booba xam ngeen ne maqaama mi nga xam ne moo ko teewoon a àgg foofa mooy maqaama mi nga xam ne mi ngi ci tolloon ci war a àgg nag ci darajay almushahada boobu yi nga xam ne nag mooy bi nga xam ne bu ca àggoon dana man di tolloog wala muy jàkkaarloog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak moom booba nag àggagu ci tam bëggoon a àgg nag lool ci daraja jooju ba mën a jàkkaarloog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaar ko nag ci wet gu ne mënu koo am mu dem jaare ko ci sëriñ bi Ibrahima Joor Amar bi mu agsee Sarsara ba jox sëriñ bi leetar bii wala téere bi bokk la fekk tontu li sëriñ bi bind na ko ba noppi bind na ko jëyi téere ba rek fekk suñ borom xamaloon na ko la nga xam ne moom la Ahmadu Buddin ibnu Muhammadul Hafiz waxoon muy tontu lu jóge ci yonente bi direct mu bind ko yàlla xamaloon na ko Cheikhul Xadim it bi ko Ibrahima Joor Amar joxe téere bi la daal di jël leetar bi jébbal ko nga xam ne toogu fa sax di bindub leetar fekk na moom ba ko Muhammadu Buddin moomee joxe rek Ahmadu Buddin ba wax ko loola rek la ko suñ borom xamal mu daal di bind leetar ba jële nañ ko ci sëriñ Moodu Xëyri Jaxate mu wax ne jële na ko ci Irwaaxu Nadim wax ne mi ngi tàmbalee fii bismillahi rahmaani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallama tasliman falyakun fi maclumaati cheikh ahmadu buddin ibnu muhammadu hafiz wa fi maclumaati jamii alcalawiyina walcalawiyat walmuslimina walmuslimat bi anna rasulallahi sallallahu taala alayhi wa barik wa sallam qad radda salaama ala cheikh ahmadu buddin wa anna cheikh tijani qad radda alayhi aydan salaam summa inna rasulullahi sallallahu qad akramahu ikraman yumashilu ikraman abi ikraman li abihi فعلى العي خصوصية من فضل الله تعالى وتامينه وعلى المادي رضوان الله تعالى ورحمته وأن الشيخ التجاني رضوان الله تعالى خربه منه تقريبا جعله في منزلة أبيه عنده نانا ما وخكو نكو na ko wóor ne gàddug alawi yin yu góor ya ak yu jigéen ya daal di ne ko yow Ahmadu Budd bis naka tey jógal wala bis naka tey jokkal naa la ab nuyoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay xamal ne la it sallallahu alayhi wa sallam delloo na la ab nuyoo boobi nag mi ngi ànd ak leetar boobu yi nga xam ne moom laa la jox maa ngi lay xamal ne la Cheikh Ahmadu Tijani tamit jokkal naa la nuyoo ci moom it delloo na la ab nuyoo daal di koy waxaat ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax na wan na ma ne teral na la bis nekk tey
teraanga joo xam ne sii mi ngi toll ne teraanga ji sa baay amoon waaye nag teraanga joo ji sa baay faatu waali woon nag moom yonent bi nee na ko maa ngi ñaan ci suñu borom yow mi nga xam ne yaa ngi dund yow Ahmadou Buddu mu yokk say ngëneel ak sa barke maa ngi ñaan it ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak baaxuk sunu borom mu yokk sa baay ay ngërëm ak yërmande maa ngi lay xamal ne Cheikh Ahmadou Tijani wax na ma ne ñor dina la bis naka tey ba nga sës ci moom rëkk na sa baay sëse woon ci moom mi ngi lay xamal ne képp ku jël wirdu wii di wirdu Tijaan ci yow mi ngi mel ne mi ngi ko jële ci Cheikh Ahmadou Tijani ku ko jële ci yow bu mu yàgg seen diggante mel ne lu naqari mu bàyyi la fa ngir di seeti keneen ngir mere gu mu la mere it Cheikh Ahmad Tidiane nee na koo kii sori na la kenn dara deesutu ko jokk ci moom tey deesu ko nangulati dara Sëriñ Tuubaa dellu ne na ko wóor ne su dee góor wala jigéen ci ngiru Alawi yiin ne mbind mii ma la jox du sama mbind mbindum Cheikh Ahmad Tidiane bu mu jàkkaarloog yonent bi mu koy sa di xatti yamini Cheikh Ahmadou Tijani kon loolu na ko leer nañ Ibrahima Dior Amar nee na bi ma dellu siyaatee ba jox Ahmadou Buddin leetar bii dafa daal di sappeeku fa saasa daal di koy def aal joo xam ne noonee la toppoo ba noonu yi mu faatoo aal joojee jógatul ca jëmmam joojee loola nag nekk lu yéeme faatu Ahmadou Buddin moomee nag fa Jaraara keroog bi mu faatoo Sëriñ Tuubaa dafa julli timis wala gee ba sëlmal daal di woo ay nit ne leen dikk leen demal ma jaraar yi su ngeen demee ngeen jaalal ma doomi Ahmadou Buddin ndax faatu na léegi ci diggante bii nga xam ne fi laa leen koy waxee te diggante jaraar yi ak Sarsara mi ngi toll ci 100 mètre bi yàlla dogalee nag mu wax leen loolu ne leen jox leen ay warukaay ne leen nag na ngeen fexe ba balaa bët sete ngeen àgg wala bu bët di setit na ngeen àgg ndax ña nga yabal délégation bu war a ñëw ci man te bëgguma ngeen jooyoo kon nu ngeen mën a def rek yitte ba gaaw na ngeen ko def bi ñu daal di jublu ca loola ba ñëw ba tollu jaraar yi dajanteeg ñi julli jullee ba sëlmal nag daal di dajeeg doomi Ahmadou Buddin mu waajaloon délégation ba war ko yóbbu ci sëñ bi ngir wax si ko faatu baayam googu yi la leen laaj fu ngeen jógee ñu wax ko ne ko Sarsara lu doon seeni tànk ñu daal di jël leetar bi jox bi mu ko jàngee rek la daal di jaaxle moom am aal daal di leen di xamal ne man day jaaxle naa ci sëñ Tuubaa waaye jaaxle naa ci sama waajur waaw sama waajur kat àggoon na ci maktaba foo xam ne defoon naa ne du ko jël mbiram di ko jébbal kenn waxuma la ak ab këwri te këwri mooy nit ku ñuul Cheikhul Khadim mii tamit gis naa ne leetar bii mu bind di ma jaal sama baay
xawma fan la ko yëgee waaye jamono bii nga xam ne ci la wax ne ci la ko yëgee ci jamono boobu ci la sama baay faatoo baayam it waxoon ko moom doomam jooju ne ko su ma faatoo bul ma wëlbati ma jëm penku bul ma wëlbati ma jëm soowu bul ma sang bul ma def dara te yëgaloo ko Seexul Xadim maa ngi nii wutoon délégation bu ko waroon a waaj a yóbbu tax nag ma daa di jóg bay di leen waajal heure boobu ngeen wax ne ci ngeen fa jógee ci heure boobu nett la sama waajur wàccub liggéey kon xam naa ne ñi ngi taxaw foofu ci fukkeelu waxtaan beeg ñeent ñu ñëw nag ci njaal moomu nga xam ne Cheikhul Khadim jaale si woon na ko Ahmadou Buddin bun Muhammadul Hafiz ci loolu yi nga xam ne seq na ko moom ak ñaan ga nga xam ne ñaanal na ko ba wax ne fee mu nekk tey day moom Ahmadou Buddin xam na ne tey man maay xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu toppandi noonu rek ba àgg ci fukkeelu waxtaan bi ak juróom jërë ngeen jëf